ñaa ngi daal tàmbalee xam li xew day nu ngi koy bëgg a xam nag ba tax na moom de ñu ngi ñëw nag yàlla na nga fi yàgg yàlla na nga fi yàgg bàlle noo ngi koy ñaan ndax mooy sunu njariñ noo ngi koy ñaan ndax mooy sunu yàgg fi noo ngi koy ñaan ndax mooy sunu wér gu yaram mooy sunu àjjana noo ngi koy ñaan nee naa leen day yegg ca yàlla mi ngeen di dégg day mu yegg si fii de ku fi ñëw ñu ràññee la fii de ku fi ñëw ñu xam la yegg nga rabbahum raqaahum suma awsalahum ila azizin muhaysin bil isharat barakallahu juróom-ñeent fukki at la dund ak ñaar mësta ameel yàlla wenn waxtu dama leen a wax ni 1951 Serigne Saliou bay na gerte gu bari ak dugub ju bari at moomee la Serigne Fallou ne may borom jumaa ji waayi Serigne Fallou dem got sëñ Saliou jëlee addiya ju bari daal ne mag ñi yëtti leen ko sëñ Saliou yëtti leen ko sëñ Fallou boo leen demee ne ko na ma ñaanal ndax yaram mi daa sutante ba ndaw ya ñëwee jox Serigne Fallou addiya ji ne ko Serigne Saliou nee na yaram mi daa sutante te bëgg na nga ñaanal ko dañu dem leen jëli ko keroog bañ jëlee Serigne Saliou addiya lañ ko wàccee keroog bañ ko wàccee dañ ko jàppoo naka léegi si rek ndeysaan Serigne Fallou tàccu ko Saliou mu ne ko Mbàkke xaw ma woon fii la tawat gi toll de dara du la dal yan bee teel a di sek nga teel a doon sëñ Touba Saliou mu ne ko Mbàkke mu ne ko da nga wér da nga gudd fan te boo liggéey man Serigne Fallou danaa la seere ba ca kanamu Serigne Touba na loo yor jox nga ma ko man Serigne Fallou waay yàlla maa ngi lay ñaan yàlla maa ngi lay ñaan sa tur wooye ñoo xal baaxi ji fii des ay waay yàlla rafaate la ko Serigne Saliou yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbàkke mu doon jantub jamonoom jamono saa bu lëndëmee yàlla bu Serigne Saliou yëkkatee loxoom ray ko ci xar kanamam yàlla na jamono dellu leeraat ay waay yàlla maa ngi lay ñaan nga def Serigne Saliou Mbacke mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko doxal ko ma doon aji bay Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na bi ma nee cas lettre bi Serigne Touba di ko fóon ne ma mat Lamine Diop ma ne ko Mbacke mu ne moom ba nga nee cas lettre bi di ñaan la yàlla nangu sa ñaan toogal ma wax la Cheikh Saliou Mbacke lan la uteeg yonent yàlla Saliou yonent yàlla Saliou daa tërbiya tarxiya tasxiya doog a deeti cëram Serigne Touba ne ko mat Lamine mu ne ko Mbacke mu ne ko jamono gi ñëw ci karam Serigne Saliou day man may moom lépp lu mu bëgg yàlla def ta am na ku ma nett damay bañ a tudd turam nee na doomam dafa nekk ca bitim réew damay bañ a tudd réew mi nee na amee bët bi metti nga xam dañ ne bët bi cancer la nee na hôpital yëpp xool nañ ko fajuñu ko mënuñu ko faj nee na mu ne ko moom doom ji moo wax bàyyam ne ko nañ dem seeti sëñ Saliou nee na mu dagg bee ñëw biñ ñëwee mbaar miñ toog ñu dalal leen fi ñuy rang di siyaare sëñ Saliou nee na ba yàgg mu ne baay bi man de sama bët bi xesen si mu daan xesen may am lu may yëg ci biir yëgatuma ko fekk jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo sëñ Saliou tax nee na bi ko baay bi xoolee mënatu la xàmmee ñaari bët yi ban bët moo ci amatoon tawat jooju nga xam ne ci saa si éggagul Serigne Saliou waaye bët yi rees te cancer la amoon ci bët bi noonu la reesee nga xam ne jàkkaarloo gom jàkkaarloo Serigne Saliou mooy koo xam daana wax ne sa laaw lu ma yëg du bokk ak lu ma yëgul moom Serigne Saliou Mbacké nga xam ne lépp lu ma sa tàbbi ci noppam rek yéen man de suñu borom ji da cay teew ak doxin wu réew bi ko yàlla jagleel loon waaye Serigne Saliou woo tax tey ñu naan sant Serigne Saliou woo tax xasida yi di jolli Serigne Saliou woo tax tey jii nit ñi xam Serigne Touba Serigne Saliou moo nu dimbale ñu ndawatina ci atum 1990 mu nekk juróomeelu xalif général des Mourides ginnaaw ba mu wuutoo kii di Serigne Abdou Khadre Mbacké wooteem bu njëkk jëm ci jullit yi rawatina ñi nga xam ne ñoo di taalibe Serigne Touba yi ci ay kàddoom moom Serigne Saliou Mbacké mu wax ne lu dul lislaam amu ci ak defar bay yàq màggal ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu nekkoon bés bu Serigne Saliou Mbacké fonk lool daan ko wooteel boppam di ci woo jullit yi rawatina ñii di taalibe Serigne Touba ngir ñu koy màggal ci njàngum alxuraan ak xasaayid rawatina lii di bernde ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci atum 2007 ci la Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi nekkoon juróomeelu xalif bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci la wuy ji boromam bàyyi ci ginnaawam askanu lëmm di ko jooy boobee ba léegi juróom-ñeent fukki at la dund ak ñaar mësta ameel yàlla wenn waxtu fajarug ajjuma gi ñu koy mujjee gisee fii julli na suba ba noppi yor kurus gi ne mekk jublu penku per ba di dal mul ko mën a ko ubbi ko bar sax ubbi ko malaaka yi di ko xaar pàkk suuf yi jooy tabkil ardi kama tabki sama ala xayri xalifati man baaxal bi hiddaaru suuf si jooy nan kay dem mooy ki daan teg tànkam sama ko duutuma ko gis asamaan si ne ka may tiim bar sax di ko teeru mu jël loxoom teg loxoom sëñ Saliou Touré teg ci dënn bi da ko am naa juróom-ñeent fukki ak ñaar sama bis yëpp jox naa ko yàlla kooku moo sañ ci got xabbaan ndooka xel koo ne mujj kees daara dëddu adduna woon ko ginnaaw di joxe alalam tey noppi moom Serigne Saliou na fi lu gu yàgg fi muy sëgg ñaq wi day toq bu sëlmee la danaan maa sant yàlla ku dul yàlla mu bind jaam ji maa la cëpp yërmande barakallah borom jàpp nag ndoogal borom daara yi lagal borom umul xuraa borom jannatul maxwa